Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Aya soodani jóg leen déglu Muusa mu tagg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin. Aya soodani jóg leen déglu Muusa mu tagg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif te seen baay sax ferul baasin fa Yaasin. Suboon waa Xuddoosum réewi Soodaan gumbay xelleer yi sax di palamtu Yaasin. Gëlëm te bonde kon jaayil du taalif te xelleer war la yem njàccaar fa Yaasin. Walaay ndaa maa ngi soorum jaloor gu dàng xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bàmba ak sëriñam dafay nar ndéggéej ga fa Ndar yi seefu ko mbar fa Yaasin. Pajuk aajo murid buy daw xaraamun ko man na ko def si beesu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngeen ji yonnen degem xam-xam ba leer na basar ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ni man sama géer gi nay way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na taalif ci saaba ya mbaa ca waliya mbaa ci Yaasin. Ku way ta wayoo ci yonnen mbaa ci waayam araf ya nga way dangeen ko layoo fa Yaasin. Te yonnen daf ne waaju ma tagg aw way ne warlul naa la àjjana faw Yaasin. Li lee tax man me di géwélam ci baatin di way Seex Bamba mbër ma fi wuutu Yaasin. Borom taar booba moo ma jaral di taalif di tuuru ngir la mu doon Yaasin. Solat naa robbu woo kaalaani laamin layal naa Bamba maa ngi layoo ci Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonnen kataaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci taa wa taayiru ak mutahharu ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayi kafar bakkaar ya kookale moo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci adi ka gindi sa maam ya réeroon wan la Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci noorun siraajullahi lampab gaas ba Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ke Yàlla ne Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin. Imaamun mursaliina kile di Yaasin. Muhammadu mooy turam wa ñu sant baayam wa Ahmadu mbaate Hamidu mbaate Yaasin. te Ahmadu moo di ramatuna ci baatin te Hamidu moo di nimatuna fa Yaasin. turam ya mu am dañoo lamboo ci maana li moom xeetam wi ci xewal fa Yaasin. turam yi le mat na ñaari téeméer way daa yëral ma dalaa'ilal xayraati Yaasin. bari tur daana tegtale bari maana
te mi mbër kenn tëggaale wu ko te yaasin bari tur daana tegtale mbër ci maana te mi mbër kenn tëggaale wu ko te yaasin nit ak jinne malaayika ñépp araamoon ci yow ma alastu jébbulu naa ko yaasin juddoom ba rafet ko kay ngeen ji yaasin amul ci arab Quraysin xam na yaasin ni yaaram doomi yaaram sotu Makka ak Madina du maasu yaasin di maamam yaa ngi doom ya soto Quraysin ca taaru taar ba lañu taaroo ne yaasin su ngeen dégloo ma lem tey maami yaasin te wax leen taar ba kenn du fi mel ne yaasin Muhammadu yaari Abdullahi yaasin wa Abdu Manaafa doon lumière yaasin dadaa la bayka naa la bayka jëra te ndiggal maam ja askaya mooma yaasin Xusayyun ak Kilaabun yaari maamam wa Murrata seeni taara nga mel ni yaasin wa Kaabun ak Lu'ayyun teg ca Xaalib ña ngay taaroo ca taarab taari yaasin wa Fiirun teg ca Maalik teg ca Nadrin ña ngay saf janti ngir ceeñeer yaasin wa Fiirun teg ca Maalik teg ca Nadrin ña ngay safi jant ngir ceeñeer yaasin Kinaanata Xusaymata yaari maamam ñi lee di weer ya daa weeraloo fa yaasin wa Mudrikatun wa Ilyaasun wa Mudrun ci seeni kanam la leer ga newoon le yaasin Nisaarun teg ca Maadun góor gu sempal limal adnaana fii la ñu dem ci yaasin ñi lee yore càllalek lim yeeri baatin heba jaleere yonnen moo di yaasin sirub taaram ba moo leen suur ba duñ moy ba noo yaasin sërif lañu ngir ga yaasin ma wax leen tey ni yaasin mel ci zaayir ba tudd fi ngeen ji mbindeef tudd yaasin sangub yonen ya mooy yaasin ci baatin njëngam ga ca moom mbindeef du kam fa yaasin sangub yonen ya mooy yaasin ci baatin njëngam ga ca moom mbindeef du kam fa yaasin wa innaka teg ala xuluqin azimin la yàlla waxoon fa suuratu Nuun ci yaasin walam taraqat ayni misla yaasin bi xalqin aw bi xuluqin kenn du yaasin jikkoom dafa yéemu bind ba raw naam xel kamaalan la wa jamaalan kenn du yaasin laqad faaxal xalaayiqa nima xalqa wa xulqan mustawa ma ñu tudde yaasin bindam baa sell cër yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaare yaasin te gëm ba ko mool kulóor ko solam ko moo xay tabaaraka fii kenn du fi mel ni yaasin gudul ba ne sell waaju ko seen ne cay kaa deful ab duuñ ba tax nga ne cam fa yaasin réyul ba ne fatax ne gaañey dox di fànk ba mel ne mbaami tugal fa yaasin wowul ba ne koŋ tew yaramam dulaal weñ siwul ba ne lambaxit ak a jub ne yaasin di saf kumbaliiti sew ba ne ruute sooful ñanantu xasam ne mooy taxawaayu yaasin
ku lëngoog moom musut la ca kaw nga di duñ ku topp ci moom mu raw la nga des fa yaasin doxiin wañu def ci ramatu lay sukooto te tempam baala daa dëngoo du yaasin loxoom yu salab yi sell ya yàlla fuddan te waaroom yay ni roog sooroori yaasin weew yene wer mel ne botong yu ñu tëj te joor ba ko poose moo mën a ñëw fa yaasin te yonnen deexuloon wuguloon te sëggul farul xajoxoon ne mel ne kunguna yaasin wetam dafa njànde biiram sew mu xeereer la sul noojul loo xam ya ne lacce fa yaasin ndiggam la ne xiit ndiggal tama lañ ko moolol te doq ga daf ne yol ne bar fa yaasin te xar kanamam ba day saf weeru badrin jëm bay wëndeelu far di melax fa yaasin bakkan ba ne fonn mel ne nataal bandaru wër tuñam ya di saf butoom yu ñu ferme yaasin du tafli fi suuf du ñandu du génne aw ban te lu masa génne suuf ne tarax fa yaasin ñaqam waa dàq sikki te dàqaan bar te raw kaafoora bun jàng fa yaasin loram yaa dàq suukar dàq ak lem te neexe ni dàq te weexe ni soow fa yaasin gañam ya di saf kayit gi ma yor di mel xel walaay gàcceel na perkaal be fa yaasin bu mos ne kaŋere nga ne koŋ tay say sumu ñaamuy melax di melax fa yaasin nde sàkkalu yàlla waay sama ndaay polanteer te mel ni ke yuur ñu taw ci galas fa yaasin jamal yàllaam lu mu ànd ak jaalu yàllaam la yaasin judduwaale du maasi yaasin kawar gani laas ne sooy deema gis fa Banjul di mel meli njeñ la mel ne wurus fa yaasin te faasam yaa nga mel ne wurus wu deewul di leer leeri tey batar ñu ko kaara yaasin la xam yu ratax yaa mel ne ke feer yu ñuy diw te yeneen lépp mel ni ki yuusa yaasin la xam yu ratax yaa mel ni ke feer yu ñuy diw te yeneen lépp mel ni ki yuusa yaasin gëtëm yaa ngay wëndeelu ilaa jaatin ba mel ni ki muuli dolaari wurus fa yaasin bëtam ba ne bàq per ba di saf ne na baa te moo gën a gis borom li mi yeer fa yaasin de xool kanamam tànk ya di gis gannaawam amul takk ndeer ne taar baay leer fa yaasin su gët yi di gëm-gëmee ka nelaw ci zaayir xolam ba di xool kenn du fi mel ne yaasin ci tus nga ñe àjjanaam la ko yàlla tungal sëlëm ko ca salsabilan naa ko yaasin te kersa ga daana tax suy xool di lamsal da daa wax dëgg tey dox ndànke yaasin barul te darul nosul datamul te taxul te leebul làmmiñam dafa wér ne yaasin cërëm yaa jot ndiggam yaa gannaawam ñu tàmpe ca xaatima bi yónneen fa yaasin malaaka ya xar dënn ba yetti yoonam raxas ko mu set ñu duy koy leer fa yaasin li nekk ci jaal jaral na ma dem Madina wa Makkata Marwataaki Safa fa yaasin ku dem fa këram mu soppi la soppi sawtul ñu naa laaji
ngay ku ñu baal fa yaasin te neexoon tey maam angaari xaalis da koy maye meng debba siyaare yaasin aka neexoon tey maam angaari xaalis ndekon ma ne meng demba siyaare yaasin nde gonta ka xëy di gonta ka xëy ba ba dee di dox ci doj di xuus cim ndox ba yaasin di rombuy kër di noote jas ba jidda di tànku di dox ba bufta ba wol fa yaasin walaay mi le jaal jaral na ma war fa fa naaw waroom ay avion sànni ma bomba yaasin ma nuur ci niir nawet ca di taw ay at li nooril mustawa ma ñu tudde yaasin ma tabbi ci suuf ba taata saraane yoonus ngir li ma xam ca moo mën a jaal nga yaasin li nekk ci jaal jaral na ma tey ma jaaloo te jaaloog jaal ba jeelu ci moom fa yaasin kilee jara way kilee jara nax di neexal di jox li bi door ba deesu la door fa yaasin kilee jara woo di jox peti ceen ba duuseen te deesu la ceen ba kenn di la seen fa yaasin kilee ma jaral jaari bakkan baam kun ba wax ju ma wax ju kun fa yakkoon fa yaasin kilee ma jaral jaari fetal yu naa tëf baraw itti leer ngireegu ti leer fa yaasin kilee ma jaral ma far angaaseyat ba àggale xar ma nepp àggaay fa yaasin kilee ma jaral fa seek salma wala yila wayin dun ndax ding am ca yaasin aya jaal mbombe waay nanu seyte bombo malal sa yaram wi ndax nga yërëm ma yaasin aya jaal mbombe way sa bakkan bi muñal te wan ma sa xar kanam bi tere ma yaasin dama so waaye jom nga sax samay kem te waaju xamul ne xamul fa yaasin ma jóg nu fasante wólla reek feek ba ba may dee na ngeen ma ko seere maa ngi ci jaal fa yaasin te njambe du waaja naa fase naa la gontal ñëwal ba ma baada saw ji la léegi yaasin te maa ngi ci yow ba bañ may jaale yow jaal te soo ma jëlut kaneen du ma jël fa yaasin ma delli fi wax xibaar ya ma xam ci yaasin ma nee fu la lim ngeneel ya ma gis fa yaasin wallaay sama bët gisul sama nopp déggul te xel mi dajul ku mel ni ki jaal fa yaasin amul ci malaaka sàkkaanit wa jinnin te bàyyi ma ak janaaw du ñu mel ne yaasin te laaj naa mulku laaj malakuutu turra ba laaj baarul muhiti ku mel ne yaasin ñu naa ma amul ca gaay wi yoon ca baawoon te ñi bëgg ñëw amul ca ku mel ne yaasin ma laaj ko fa ardu simsimatin ña dul dee ñu naa ma amul fi kenn du fi mel ne yaasin fu laam jaa koy daam jama xam ca yaasin gisoo fu ko woon ca Adama maami yaasin fitam wa ma xam du jàq du rëdd du saalit ku weddi nga laaj ko Jibril xam na yaasin ngoram gaak maandu gaak bari bayre am jom yorom gaak taar ba ju booloo fa yaasin xelam maak xëy ga sempale gaak na muy def salañ salam jaak ak waajtaay yaasin ku jooytu fi moom mu farrangooñe muy ree ku rafle mu woddu faj sa yaaja yaasin te moom manu gan-ganam du tawat du jàmbat
ku teew mu teral ku te mu sédd yaasin ku xaar mu xaral la xar baax jox la say ndab nga fuuyu ni kuus di séddale mel ne yaasin ku wopp mu faj ku faatu mu yóbbu Tuuba musal ko ci naari ramum ñoñam fa yaasin fa Tuuba suma Tuuba suma Tuuba ñeel na ku sopp Bamba te sopp yaasin fa waylun suma waylun suma waylun ñeel na ku noonu Bamba te noonu yaasin su doon ab kursu man teg naa ci yaasin première baa nga maano me jaal fa yaasin su dee fon lamb la yow jaal yaa di saambër dabal góor gaaye bañ Seex Bamba yaasin su doon wote maa la jox sama kartu xol bi te yow say candidat nee na wiiw fa yaasin di sugal mbëri ya jaggil daane joggil ñi fi kontar Sëriñ Tuuba fa yaasin di songal mbëri ya jaggil daane joggil ñi fi kontar Sëriñ Tuuba fa yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci yaasin lu ngeen xamuloon de xam-xam yees na yaasin tiru taaram ba jaamu na taar ba ayat sirub leeram ga jaamu na buur ba yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin leeri yaasin nit ak jinne malaayika ñépp a daadaw di wër leeram ga ayat yat fa yaasin nit ak jinne malaayika ñépp a xooloon di taaso ca leer ga wër ca lalas ca yaasin nit ak jinne ak malaayika ñépp a xooloon di taaso ca leer ga woon ca lasal ca yaasin keroog lañu jàpp mursa ca taar ba xàllar tasaare ko tuur ko séddale gaay yaasin keroog lañu jàpp mursa ca taar ba xàllar tasaare ko tuur ko séddale gaay yaasin tirub taaram ba lañu tuur xuuru haynin ba tax duñu faatu ngir taar baay fa yaasin te jonga ma yooye ñoo di woroomi tiitër ña ngay taaro caajana taaru yaasin te benn kawar ci ñoom borotoon ci duniya gàccal loog leeri biiri xaras fa yaasin te benn kawar ci ñoom borotoon ci duniya ku janloog leeri biiri aras ne yaasin te benn kawar ci ñoom bu rotoon ci duniya nga janloog leeri biiri aras fa yaasin tiru taarab jigéen ña di wóoru aynin la jonga may di taaro wóor na yaasin ci leerug Yàlla dama leere nuuran ba tax Ibliisu noonu ko noonu yaasin ma wax la na taar ba séddale ko ca baawoon ba tir ba royaat ci Adama maami yaasin sirub taaram la Adama maam jalambo ba Yàlla ne usjudo ngir leeri yaasin tirub taaram la ajjana sax di taaroo lampi gaasam bir na yaasin tirub taaram la Ibrahima naanoon nde woo ko bagaayi Namruus naa ko yaasin tirub taaram la Ibrahima naanoon di woo ko bagaayi Namruus naa ko yaasin sirub jaan bombe fay sawaraam wa barda ba dolli ca faf salaaman ngir ga yaasin tirub taaram melax na ca gaali nooyin ca bismillahi mu jëree ne yaasin labal noonam ya ak doom jam ne irkab ku bañ Seex Bamba doo war gaali yaasin tirub taaram la Muusa njambe sango ba muy dem tuuri Siina
gis na yaasin siru taaram la xotti ca baarul xalsoom labal firawna tas xaaruna yaasin siru taaram ca teex bala yàlla reexoon ca kaw ayuba ràng ga wér fa yaasin siru taaram ca teex bala yàlla reexoon ca kaw ayuba ràng ga wér fa yaasin siru taaram ba delloo taar boromam ba ni ma labdu feeñu ko ngir ga yaasin siru taaram ca teex bala tibli tax mu dal du woon mu dal daawuda bàyyi sulay fa yaasin siru taaram ca teex bala tibli tax mu dal daawuda bàyyi sulay fa yaasin mu fob si romba fente ca weñ gu ñuulam ba fob de xalifatan ngir leere yaasin siru taaram ca teex ba la jox Suleymaan mu def ko jaaro ñaan mulkan fa yaasin ci barkeb yu jaal la jinne ak njanaawi di tubbe sulay di toppe sulay mu war ci ngelaw ne yaasin ci barkeb jaal la jinne ak njanaawi di toppe Suleymaan mu war ci ngelaw ne yaasin siru taaram la maamam Yaquba tuufoo bëgg yene baq daana palamtu yaasin siru taaram la Yuusufa doom ja sëlmoo fa jawaru husni mooy taaru yaasin siru taaram ba mu ñaloon Saliixa ba muy bocci Yuusu ngir njaaloo fa yaasin siru taaram la Ismaayila taaro ba faw xana doomi taara ya ngir ga yaasin siru taaram ba wàll na maaw Zamzam ngiroog ba fa Isma juddoo ngir ga yaasin siru taaram la roof Isaaxa mbokkam ba Israil farxeeb maami yaasin tirab saayir sa la jëfam ndox ma tuur leen mu ray loo leen ba far nañu noonu yaasin siru taaram ca teex bala sànne yoonu ca bat luluuti muy sàbbaale yaasin ci barkeb yu jaal la daa waxee la ilaha ca biirab jën wa ila anta yaasin siru taaram la jox Idrisa waayam ba moo njëkk a bind njëkk a durus fa yaasin ci barkeb jaal la dëgg ba nax boromam ba dem Firdawsi faf ne fa kuus fa yaasin siru taaram la jox Luutan mu rango ba wëlbati suuf si Kanaanan fa yaasin baaliya di saafila ña ngay ser mu taw ay doj ci seen kaw ngir ga yaasin siru taaram ca teex ba la sotti Isa mooy asamaaw rafa naaw ne yaasin wa ma qatalo wa ma salabo walakin la Yàlla waxoon ci Isa ngir ga yaasin siru taaram la Saaliw door ci aw doj gëléem gënej ne tëll génn di ŋaax fa yaasin siru taaram la Saaliw door ci aw doj giléem gëne tëll génn di ŋaax fa yaasin xudaaro ko rey fadam dama neela layin musiba du yem ci boppu borom fa yaasin siru taaram loo dun jàppe adan ala gaayam ye xolli xiram ya yaasin ci barke bu jaal la Ilyaasa ki maasam wa zu kiflin limal yasaun fa yaasin wa Haarunaaki Luqmaanaki gindam lañuy taaloo ba tëkkale wóor na yaasin wa Haarunaaki Luqmaanaki ndendam lañuy taaloo ba takkile wóor na yaasin mane suta limi jaal mbombe taalal taxawlul njambe xatmul way wi yaasin jamiu rusli wal kurama jamian na ngay taaloo ca leer ak taali yaasin wa nooru samsin aw xamarin wa najimin ña ngay taaloo ca taarab leeri yaasin
ne saaba ya ak waliya mbaate xaw ñu soom waxut bu samaane ñoo di si boori yaasin te maaliku ak xaniifatu mbaate anbal wasaafi mu seeni ngiira di leer fa yaasin te ngir ya ca des xaroon na ko ñetti téeméer tegel sittiina dolli ca yet yaasin waroon ngir yaag ñu topp ci ñoom ci baatin ku takkale yaa ngi tibbe ci taali yaasin te yaasin ne ku xuusul ngir ya turran waroo diingat ku jëm si ci man ne yaasin bu leen diingat ku ngeen gis doonte xaj ba ndegam dana baw ci boromam tooli yaasin li lee tax man ma fab def Tayba Tuuba te Mbàkke di Makka Bambaay moo ma yaa